أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV maa ngi leen di nuyu di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu faj aajo yépp ñu dikkaat ci seen jataay bi nu tuddee Tektal TV ak i ñaan tey nag ñu indiloon leen njariñu saar bu am solo saar bu màgg di suuratul ixlaas ñu gën ko xam ci qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad saar la boo xamante ne mi ngi wàcce màkkatal mukarram làmboo ñeenti aaya waaye nag mën na ne saar la boo xamante ne mooy carte d'identité sunu boroom subhaanahu wa taala ca biir saar ba ma nga cay wax naan moom kenn la moom buur bi moom jurul te kenn juru ko moom amul nawle moom rekk lañu war a jaamu moom buur bi subhaanahu wa taala waaye nag saar boobu dafa lamboo ay ngëneel yoo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi na ko ci ay ahadis yu bari mu bokk ci ngëneelu saar boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na képp koo xamante ne mi ngi dugg ci biir këram mu tari qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad nee na day kër googu ñàkk du fa am maanaam boroom kër ga ko tari yàlla dana ko musal ci li nga xamante ne mooy ñàkk yàlla dana musal kër googu ci li nga xamante ne mooy bekkoor kon bokkul huwa allahu ahad ngànnaay la ci boroom kër gi saa soo xamante ne rekk génn na heure buy dugg ci biir kër gi na tari qul huwa allahu ahad ba mu jeex mu soog a dugg ci biir kër gi su demee rekk ba toll ci buntu kër gi ci la koy tari yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saa su koy def rekk yàlla dana ko dimbali dana génn ci jafe-jafe ñàkk waaye nag këram dana naat kon mbokk yi loolu bokk na ci njariñu qul huwa allahu ahad di leen sant di leen gërëm di leen jox beneen jataay incha allah ci njariñu qul huwa allahu ahad ngeen nekkoon ak seen mbokk oustaz Pape Mor Jaxate su ko defee incha allah ñu ngi leen di jox daje beneen yoon ci Tektal TV ak i ñaan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh auzu billahi samii alalim min alsheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ni topp fii ci Tektal TV dikkaat nanu ci seen ñaareelu jataay ci njariñu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad comme niñ leen ko waxe woon saar la woo xamante ne dafa bari ay ngëneel li mu làmboo lépp du neexal lim waaye dañ ciy jël rekk tomb yi nga xamante ne gis nañ ne itteel na doomu aadama yi ma wax leen ne rekk bokk na ci njariñu qul huwa allahu ahad boroom kër su demee bay tukki na ko tari fukki yoon ak benn ci këram laata muy tukki su ko defee
yàlla dana aar kër ga. bépp musiba boo xamante ne day wàcc dana teggi kër goog nga xamante ne tari nañ ko fa fukki yoon ak benn. yàlla dana aar kër ga ba fekk muy delsiwaat ca biir kër ga. kon boog mbokk yi gardien ngoog doo ko fay doo ko surveiller. quraan la te mooy heure boo demee bay tukki nga tari qul huwa allahu ahad fukki yoon ak benn nga léemoo ko ci biir kër gi. yàlla dana aar kër googu ci wàllu musiba, ci wàllu seytaane, ci wàllu ay lor yoo xamante ne day wàcc ci kër yi. bu boobaa day kër googu du ca bokk. yàlla dana la musal ba nga delsiwaat. kon boog mbokk yi mu doonoon Tektal TV ak i ñaan ngeen àndoon ci ak seen mbokk Mor Jaxate. Baye Mass Diop nekkoon ci cabine technique bi. ñu leen di jox jataay baneen yoon incha allah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. auzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ni topp fii ci Tektal TV ñu ngi leen di nuyu di ñaan buur bi subhanahu wa taala faj aajo yépp. ngeen ànd ak seen mbokk Mor Jaxate ci seen ñetteelu jataay ci njariñu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. comme niñ leen ko waxee saar la woo xamante ne bu bari ngëneel la. am na julli joo xamante ne danañ koy def jëmale ko ci qul huwa allahu ahad mu doon julli joo xamante ne mën nañ ne passe-partout la ci faj soxla boo xamante ne doomu aadama bi am na ko. muy jafe-jafe, muy ñàkk liggéey, muy soxla su taratar soo xamante ne da koo jaaxal, muy wér-gu-yaram ak lépp lu mënti doon. julli gi ci boppam su ko doomu aadama bi defee yàlla mën na koo jàppale soxlaam yooyu faju. julli gi nag ñeenti rakkaa la. nit ki bu koy def da koy def ci barab boo xamante ne dafay wéet. mën na toog ba guddi bu ko neexee moom rekk mu toog ci barab bu wéet walla mu def ko bëccëg. waaye daal su koy def na doon foo xamante ne cambal amu fa, moom rekk moo fay wéet. julli gi ñeenti rakkaa la. rakkaa bu njëkk bi dafay tari faatiha ba mu jeex. mu tari fukki yoon qul huwa allahu ahad ba saar wi jeex. ñaareelu rakkaa bi mu tari faatiha ba mu jeex. mu teg ci ñaar fukki qul huwa allahu ahad ba mu jeex. ñetteelu rakkaa bi mu tari faatiha ba mu jeex. mu teg ci fanweeri qul huwa allahu ahad ba mu jeex. ñeenteelu rakkaa bi mu daldi tari faatiha teg ci ñeen fukki yoon qul huwa allahu ahad ba mu jeex. kon ñeenti rakkaa la yoo xamante ne amul sëlmal. benn sëlmal la te mooy bi mu taree ñeenteelu rakkaa bi foofu lay sëlmal. ma bëgg a wax ne diggante bi sëlmal du ci am, benn sëlmal la. su paree nag du tax mu jóg dem, déedéet. foofu mu toog moom mi nga xamante ne def na ñeenti rakkaa yi ba pare, bu boobaa dafay tari juróom fukki yoon qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex. su ko taree ba pare mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam juróom fukki yoon. mën na jël julli gi gën a gàtt allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim. kooku na ko def juróom fukki yoon. loolu lépp mi ngi toog ci benn jataay bi demagul. na def astaghfirullah na ko def juróom fukki yoon ci jataay ba. su paree nag na ko tëjee
la hawla wala quwata illa billahi al ali al azimi juróom fukki yoon su paree nag mu ñaan mboolem soxla boo xamante ne am na ko ci kàttanu yàlla mi nga xamante ne mooy maye incha allah yàlla dana ko may la mu soxla. kon mbokk yi njëriñu xulwaa ngoog mu doonoon seen mbokk Mor Jaxate Baye Mass Diop moo nekkoon ci cabine technique bi ñi ngi nuyu nag bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Cheikh Talif nga xam ne moo taxawal lii nga xam ne mooy Tektal TV taxawal ko ngir tegtal doomu aadama yi ay yiw tegtal teg ko fi ngir tegtal leen lu baax kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla jàppale guddal fanam may ko wér gu yaram incha allah ba beneen jataay wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aouzu billahi samiil alim min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ni topp fii ci Tektal TV ñu ngi leen di nuyu di ñaan buur bi subhaanahu wa taala faj aajo yépp ci kàttanu buur bi nag dikkaat nanu ci seen ñeenteelu jataay ci njariñu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. comme niñ leen ko waxee rek ci jataay yi weesu saar wii dafa bari ngëneel saar la woo xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci ngëneel yu baree bari bokk na ci ngëneelam mooy doomu aadama bi su fekkee ne dafa bëgg a siiw bëgg saa su ne ñu ràññee ko mu bëgg la muy def ñu ràññee ko ci fu mu gestu rekk ñu ni waajaangee ànd ak nag olof ne woon na siiw du jàmmi boroom waaye nit ki bu fekkee ne rekk siiw donga ko itteel nee nanu nay faral di jàng qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. na koy jàng lu bari su xëyee na ko jàng su gontee na ko jàng balaa tëdd na ko jàng su seetloo boppam dana gis ne siiw ga mu bëggoon ca la mu bëgg a siiw danañ ko ca ràññee. dafa am bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di toog ak saxaaba yi am benn waay bu jóge fële di ñëw di wut si mbooloo mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen ndax xam ngeen waa ji di ñëw saxaaba yi tontu ko ne ko xam nañ ko bu wér kii dey mooy Abu Zarri al-Ghafari Abu Zarri al-Ghafari mii xam nañ ko booy seetloo sax moo la gën a siiw ci ñun maanaam dafa bëgg a wax ne siiwaayam ëpp na loolu la bëgg a misaal saxaaba bi wax ko loolu mu ne leen est-ce que xam ngeen lan moo ko may siiwaayam boobu saxaaba yi tontu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ñun de xamuñu ko mu ne nag dafa doon nit koo xamante ne saa su amee jot saa su wéetee mi ngi tari saar woowu ñu naan qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. kon boog mbokk yi saara ngoog woo xamante ne képp ku bëgg siiw ñu dégg la àdduna dégg la del faral di ko tari. ak tamit li may wax ci wàllu ñaan heure bu nit ki di def lenn da ca yéene la mu bëgg qul huwa allahu de am na njariñ lool waaye nag li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci suuratu yaasin dinaa ko wax ci bépp ñaan dafa ne woon yaasin li ma quri yaasin ci lang koy yéene rek ca lang ko jàng kon boo qul huwa allahu boo koy jëfandikoo lala tax a jóg la nga bëgg nga yéene ko ci sa xol incha allah yàlla dana la ko defal. kon mbokk yi maa ngi yem ak yéen ci bile jataay incha allah di leen jox daje beneen jataay fii ci Tektal TV. Baye Mass Diop nekkoon ci cabine technique bi seen mbokk Mor Jaxate nekkoon ci micro bi di nuyu ak di sant bu baax ki nga xamante ne mooy Cheikh Talif nee naa leen moo samp barab bi ñu naan Tektal TV
samp ko ngir ñuy tegtal nit ñi seen njariñ. yàlla na ko yàlla fay guddal fanam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aouzu billahi samiil alim min alsheytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ni topp fii ci Tektal TV ñi ngi leen di nuyu di ñaan buur bi subhaanahu wa taala faj aajo yépp. ci kàttanu buur bi dikkaat nanu ci seen juróomeelu jataay ci njariñu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. tey ñu indi leen njariñu qul huwa allahu ci bu fekkee ne nit ki dafa amee feebar, nit ki dafa am fu koy metti ci yaramam. su ko defee danu ne na jàng ñetti yoon qul huwa allahu ahad allahu samad ba mu àgg mu daldi ko ëf ci barab bi nga xamante ne ca lay yëg metit. niki noonu ki nga xamante ne dafa feebar, saa soo xamante ne mi ngi jàng qul huwa allahu ahad yàlla mën na ko may tan ci feebar boobu. ñu wax ne bu fekkee ne sax feebar boobu da cee génn àdduna fekk mi ngi doon jàng qul huwa allahu di ko ca yéene, yàlla du ko ñamal li nga xamante ne mooy mugalu bàmmeel, te yàlla dana ko tàbbal aljana insha allah. kon qul huwa allahu ahad ndekete dafay faj. waaye nag bu nu delloo ci ginnaaw fekkoon nanu ne buur bi subhaanahu wa taala newoon na shifa li kulli daa, maanaam moom day faj bépp feebar. yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko moom quraanul karim. kon sunu ne nit ki bu feebaree na jëfandikoo qul huwa allahu ahad, li may faral di wax ñaan day nanguwul essayer, déedéet. da ngay gëm ne dana la faj, nga gëm ne quraanul karim la, nga gëm ne mi ngi jóge ci borom bi subhaanahu wa taala. su ko defee nag nga jëfandikoo ko, yàlla daal di la may wér. kon mbokk yi daal qul huwa allahu mi ngi noonu. heure bu nit ki amee feebar wala mu yëg fuy metti na ko ca tari ñetti yoon, mu daal di ko ci ëf yéene nag ci xolam, ci barke qul huwa allahu boobu yàlla daal di ko wéral. kon mbokk yi fii laa yem ak yéen ba beneen jataay. mu doonoon seen mbokk Mor Jaxate. Baye Mass Diop moo nekkoon ci cabine technique bi. du nu fàtte saa su ne di ñaanal ak di nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh Diop Taalif mi nga xamante ne moo taxawal Tektal TV ngir di tegtal doomu aadama yi yoonu njub. yàlla na ko yàlla fay guddal fanam. ma leen di jox jataay beneen yoon incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aouzu billahi samiil alim min alsheytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV maa ngi leen di nuyu di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu faj aajo yépp. ci kàttanu buur bi lañu dikkaatee ci seen jataay Tektal TV ak i ñaan. seen mbokk Mor Jaxate di leen ko defal. Baye Mass Diop moo nekk ci cabine technique bi. mbokk yi maa ngi ak yéen ci seen juróom benneelu jataay ci njariñu qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. wax nanu ne bokk na ci njariñu qul huwa allahu ahad, saa soo xamante ne doomu aadama bi dem na ziyaare bàmmeel bopp waajuram walla ku mënti doon, mu tari fa fukki qul huwa ak benn yéena ko ña nga xamante ne danoo tëdd foofa. yàlla dana leen jéggal, yàlla dana leen yërëm, waaye yàlla dana yaatal seen bàmmeel
musal leen ci mbugalu bàmmeel. ñu wax ne tamit ka ko fa tari dana am yiw gu rëy rëy rëy. dafa am benn waay bu mësa tëdd guddi daldi gént koo xamante ne ñu ngi koy mbugal ci bàmmeelam. mbir mi jaaxal ko lool mu géntaat waaja nekk ci bànneex. mbir mi tamit gën ko jaaxal ndaxte waa ji mu gisoon ñu koy mbugal moom la gisaat mu nekk ci bànneex. waaye nag bi mu ko mujjee gis mu nekk ci bànneex waa ji laaj ko ne ko waaw bànneex bii nga nekk féex gii nga nekkee te ma gisoon la ñu lay mbugal lu ko waral. mu ne ko benn waay moo romb ci bàmmeel bi ci xabru yi tari fi ñetti qul huwallahu ahad yéenañu ko foofa noona lanu sunu buur bi subhaanahu wa taala teggilee mbooleem jafe-jafe daldi ñu yërëm daldi ñu jéggal. kon mbokk yi qul huwallahu ahad lu am solo ci néew. képp koo xamante ne am nga ko génn àdduna del faral di ko jàngal di ci yéene yàlla dal di ko jéggal muy mbir mu am solo. kon boog mbokk yi ñi ngi yem ak yéen ci jataay bi ba beneen jataay. comme nin koy faral di waxee ñi ngi sant ak gërëm ki nga xamante ne mooy Cheikh Taalif mi nga xamante ne moo taxawal Tektal TV mu doon télé boo xamante ne yee askan wi ak jàngale moo ko tax a jóg. na ko yàlla aar may ko fan wu gudd. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aouzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV dikkaat nañu ci seen jataay ñaan ak Tektal TV. seen mbokk Mor Jaxate moo nekk ci micro bi Baye Mass Diop moo nekk ci xarala gi. su ko defee mbokk yi bii mooy sunu juróom ñaareelu jataay ci njariñu qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. bokk na ci njariñu qul huwallahu ahad dafay aar doomu aadama bi waaye nag day far ay bàkkaaram. ñu wax ne doomu aadama bi bu fekkee ne dafa julli àjjuma ba sëlmal na jàng qul huwallahu ahad ba mu jeex juróom-ñaari yoon. na jàng qul a'uuzu bi rabbin naasi ba mu jeex juróom-ñaari yoon. na jàng qul a'uuzu bi rabbil falaqi ba mu jeex juróom-ñaari yoon ginnaaw bi mu sëlmalee julli àjjuma. ñu ni bu ko defee dey àjjuma booba mu ko defee ba beneen àjjuma yàlla dana ko ci aar ci bépp musiba boo xamante ne dafay dal ci doomu aadama. waaye nag du yem foofu yàlla dana ko jéggal ay bàkkaaram. kon mbokk yi loolu am na solo. doomu aadama ci kaw suuf li ko itteel ëllëg mooy dugg àjjana. dugg àjjana li koy waral mooy yàlla jéggal la. li koy waral mooy yàlla far say bàkkaar. te tegtal gi ñu wax day waral buur bi subhaanahu wa taala dal di faral doomu aadama bi ay bàkkaaram. kon njariñu xulwa mi ngi noonu. incha allah maa ngi leen di jox daje ci beneen jataay di nuyu bu baax a baax Cheikh Diop Taalif mi nga xamante ne moo taxawal Tektal TV di ko ñaanal jàmm ak wér di leen jox jataay incha allah beneen yoon ci ñaan ak Tektal TV. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aouzu billahi samiil alim min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV
dikkaat nanu ci kàttanu buur bi subhaanahu wa taala ci seen juróom ñaareelu jataay ci li nga xamante ne mooy njëriñu qul huwallahu ahad, wala dikkaat nanu ci seen juróom ñetteelu jataay ci njëriñu qul huwallahu ahad. ne fan yee ci ginnaaw dikkoon nanu ak yéen ci seen juróom ñaareelu jataay, kon tey mooy juróom ñetteelu jataay ci njëriñu qul huwallahu ahad. allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. mbokk yi, comme niñ leen ko waxe woon, qul huwallahu ahad saar woowu gàtt na ñeenti aaya la, waaye dafa bari njëriñ. ku nu ne dafa bari njëriñ, soo delloo ba xool la muy wax ak la ko tax a jóg nga xam ne saar wi bari njariñ du lu yéeme. yàlla moo fay wax boppam, di fa melal boppam, di wane ne kenn la, di wane ne jurul te kenn juru ko. kon yàlla mi ngi wax doomu aadama bi ne bum ko bokkaale ak kenn. yàlla mën na jéggal doomu aadama bi bépp bàkkaar bu mu def, ba mu des bokkaale. bu ko tuubul ba jóge fi, yàlla du ko jéggale. yàlla na nu yàlla musal ci bokkaale. dafa bokk nag ci njariñu saar woowu ñu naan qul huwallahu ahad, nit ki heure bu jullee fajar ba pare mu tari ko fukki yoon ak benn, maanaam 11 fois. su ko defee nee na nu bis boobu dey buur bi subhaanahu wa taala du ko ci bindal bàkkaar. moom qul huwallahu ahad fukki yoon ak benn ginnaaw fajar. niki noonu qul huwallahu ahad su fekkee ne nit ki mi ngi koy tari doontele benn yoon la ginnaaw julli farata gune, su jullee suba mu tari ko benn yoon, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee bu ci nekk mu tari ko benn yoon, ñu ni kooku dey yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. te xam ngeen ne buur bi subhaanahu wa taala su lay tabaxal kër ca àjjana dafay fekk ne yow àjjana nga war a dugg. kon lanu bëgg a wax mooy ku koy faral di def yàlla dana la tàbbal àjjana. yàlla na nu yàlla jéggal suñuy bàkkaar, jéggal ko mboolem jullit nag. yàlla na nu yàlla tàbbal aljanal firdaws. sunu way dawlu yi yàlla na leen yàlla jéggal. képp koo xamante ne xam nga ku génn àdduna muy sa waajur ak ku mënti doon, na ko yàlla jéggal ca fa mu nekk. nin koy faral di waxee ci képp ku fi génn, na yàlla yaatal bàmmeelam, na ko yàlla musal ci fitnaal bàmmeel, na ko yàlla yërëm, na ko yàlla jéggal, na ko yàlla tàbbal aljana yi firdaws. kon mbokk yi, mu doonoon seen jataay ñaan ak Tektal TV, di nuyu bu baax a baax sunu mbokk Cheikh Diop Taalif, di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram. ma leen di jox daje ci beneen jataay. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.